lii nag li nga xam ne maanaam moom la ñu xaar pour wàllu pour ñee. damaa dégg rek bu naa dégg rek moom kenn ku nekk xam na li xew moom ku nekk xam na ko. ndax Ousmane Sonko ba tey nii ñun kenn ku nekk xam na ni amul lenn loo xamante ne maanaam yoon ñu ngi ko ciy topp loo xamante ne maanaam war na ko mën a traité mu dem élection. macha allah. waaw waaye nag jàpp nañ ni comme bu dee ci wàllum droit ak li nga xamante ne maanaam mooy wàllum yoon. ñoom attewuñ ci noonu xamuñu loolu. ñun bu ñu am ak ragal ak mbetteel foofu rek lañ koy jëlee. incha allah. waaye dañoo jàpp ne tey Ousmane Sonko deful fii lenn ci Sénégal loo xamante ne war na koo mën a téye ay droit am ak ak yelleefam ñu di ko jox. incha allah. defu ko fi ndax Sénégal ñi nga xam ne ñoo fi nekk di gën a mën a jalgati gën a mën a tegu di def loo xam ne teguwul ci yoon ñoo fi nekk. mais dañoo gis ne daal pouvoir bi daal boo àndee ak ñoom loo def seetlu boo àndee ak ñoom loo def ñoom ko fi digg. day na waar loolu mooy li nga xam ne loolu moo fi am. day na waar jërëjëf. waaw loolu mooy li nga xam ne maanaam moo fi am. waaw bu ko defee nag am réew nag bu fekkee ne da nga koo jiite ñu yëkkati la am ci yow yaakaar yëkkati la jox la réew mi. da nga koo war a mën a teg ci yoon yaram ñëpp amul ku nga faral yow ak ki forta yow nga xam ne ñëpp yaa leen jaboote. réalité nag Macky Sall du xëgul noonu. waaw boo faree moom daal moom loo def jàmm boo forta moom loo def mu rëq sa digg. am na solo. damaa gis nag loolu moo am ci yoon dëkk moom doo xam dëgg rek yoon moo amul. jërëjëf Serigne. waaw yaa ma neex daal moo fi am boo faree man loolu baax na bu forta moo la dama rëq sa digg. jërëjëf sëñ bi. Ousmane nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko suñu borom defal ak wér. waaw yàlla dimbali ko ndax wax dëgg yàlla ñun am nañ ci moom yaakaar bu wér. ndax gis nañ ne réew mi nii muy doxal ñun jàpp nañ ne moom rek mënatu mën a génnee. waaw gis nañ ñun loolu lan gis. jërë ngeen jëf. kon nag yal na ko suñu borom jàppale li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def ci lu bon wala ci lu xeex yal na ko suñu borom dimbali ko te génne ko ci tax ñaan na ko biñ julee àjjuma sànq ñaan nañ ko bu baax a baax a baax waaw yal na ko suñu borom jàppale yal na ko yàlla yàqal ba xam lépp li taxam noonu ak lépp lu taxa ci lu bon ci lu ko yàq yàlla suñu borom baaxal ko. jërë ngeen jëf yow it ñu ngi lay jaajëfal ak mbokki waa Tiwaawoon yëpp bu baax a baax a baax. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waaw moom it ñu koy jaajëfal. yàqal ba xam lépp li taxam noonu ak lépp lu taxa ci lu bon ci lu ko yàq yàlla suñu borom baaxal ko. jërë ngeen jëf yow it ñu ngi lay jaajëfal ak mbokki waa Tiwaawoon yëpp bu baax a baax a baax. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax waaw moom it ñu koy jaajëfal moom doon woote fee ca Tiwaawoon di ko jaajëfal baax a baax a baax moom mbokk moomu donc dégg ngeen lu mu wax donc wax na ne ñoom décision bi nga xam ne CEDEAO jël ñoom nee na loolu xaaruñu ko waaye nee nañ nag ñoom nee na ñi nga xam ne ñooy waa Cour suprême bu Dakar ñoom nee nañ nañu xool seen décision bu ñuy jël ndax ëllëg ñoom ak yàlla donc mu nekkoon xalaatam ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee kon ñu